asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal xaq di leen baal xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daare ne di ko sàkk ci yéen mbokk yi bis ni dem ñu ngi wan ak yéen ci reetaan muy gént di ree tey nag ñu fas yéene may leen ay tegtal yoo xam ne yu mat a jàpp la ndax bari na lu muy daje. tegtal yooyu nag bokk na ci ki nga xam ne day ñaan lu mel ne fay wax lu mel ni coow nga bëgg mu fay bokk na ci màndarga yi nga tëdd gént ki ngay coow lool mooy ree muy mooñ wala nga gis rek nit kuy mooñ loolu it bokk na ci màndarga ijaabaam. bu fekkee nag koo xam ne ku faatu la nga koy ñaanal lu mel ni njéggal ak di ko saraxel yu mel noonu nga gént gis ko mu lay muuñ loolu ñaare mbégte la gu mu am ci yow ak njéggal goo xam ne borom bi subhaanahu wa taala jéggal na ko mooy nga gént gis ku faatu mu lay muuñ wala xel yu deme noonu. bu fekkoon na ko xam ne day di saxaar lu mel ne sëy wala ngay ñaan nit koo xam ne danga ko bëgg a takk wala koo xam ne da ngay bëgg a seetlu seeni mbir ndax ànd na am déet wala ko bëgg a àndal liggéey wala xeet yu mel noonu daal ba tey bokk na ci màndargam ijaaba ak màndarga yi nga xam ne baax na boo ko géntee muy nga gént gis kuy mooñ loolu dana tekki ak déggoo bu fekkee soxna la dana tekki ak déggoo it bu fekkee ko àndal di liggéey la. bu fekkee ne ko xam dafa nekk ci ay jafe-jafe moo xam lu mel ni kaso la wala naqar moom ci boppam mu gént di mooñ wala xeet yu deme noonu ñaare jafe-jafe yu tegg ko la jafe-jafe yu jeex la. koo xam ne nag da nga gént nekk ci biiru nit ñuy xaqataay mooy reetaan koo xam ne dafa am kàddu te ñaare lu reeru moo koy def wala xeet yu deme noonu loolu ñaare dana tekki ay noon dana tekki ay pexe mooy nekk ci biir nit ñuy xaqataay wala nga gént ay nit ñu lay xaqataay. ba tey bokk na ci li mat a jàpp bu fekkoon ne koo xam ne day layoo ji lu mel ni tribunal wala yu mel noonu mu gént ay nit di ko reetaan bay xaqataay loolu ñaare dana tekki gàcce. ba tey bokk na ci li mat a jàpp koo waxal wala koo xam ne danga seq ak moom dara waaw loolu ba tey bokk na ci lu mat a jàpp wax ak nit wala nga seq ak nit dara wala ngeen di jëflante nga gént mu wan la ginnaaw mooñ la wan la ginnaaw loolu ñaar dana tekki ay wor maanaam dana tekki wax joo xam ne wax ju tepp ku lay doon. ba tey ku gént nekk ci biiru xale yi ñu lay reetaan di la xaqataay loolu ñaare ay rab dana koy def wala ngay gént rek mbooloo muy xaqataay te du gisoo seen jëmm nga xam ne da nga gént dégg mbooloo muy xaqataay te gisoo seen jëmm loolu ñaare rab da koy def loolu mat naa jàpp. bu fekkee na ko xam ne li saxaar barab nag wala kër wala place wala xeet yu deme noonu gént ay nit yu fay mooñ loolu ba tey day màndargale lu baax kon ñaare mooñ ci gént moo gën xaqataay loolu it mat naa jàpp. ba tey reetaan goo xam ne amul kàddu ba say bañ feeñ moom it ñaare ci gént lu ci ëpp mën naa tekki mbégte. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey ji ci gént di reetaan ak xaqataay tegtal yi ñu la ci wax nag nanga ko jàpp bu baax a baax ndax bari na lu muy daje doonte gént kenn du ko peeg waaye yi ñu la jox daal boo ko jàppee bari na lu muy daje lool te dana la mën a dimbali nga mën am ak dégg-dégg ci yeneen gént yoo xam ne nuroo nañ nga mën koo màndaxe
kon ñu lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh